إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته الملام إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته الملام صلى عليك أبدا مع السلام في الآل والأصحاب ربنا السلام خذت مقاما دونه كل مقام يا نور كل عابد صام وقام أنت الذي أخرجنا من الظلام بك لنور من أبان بالكلام بذاك الجميل يا خير إمام بما نويت بك ينتهى تمام أنت النبي والرسول والأمام بك الخيار سالين بالسمام لك لنا رب الورى كل مرام لك به يا سيدي النادرة يا دلنا باق تعالى عن منام بك فأنت سيدي خير الأنام نويت شكره عليك كل عام وكل شهر والكتاب لي دعام نويت شكره عليك بخلاف وخيرها يا ذا جوامع الكلام هديتي خذ كرما بلا انصراف يا خائدا لي من إله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen balu ak di leen bal ak di ñaan sunu borom boole nu jéggal di waxtaan fii ci Bayti Dia ci tool bii nga xam ni sëñ Cheikhouna moom sëñ Abdou Lahad yàlla na fi yàgg te wér te nu yàgg fi te wér nun dongo yeeg taalibe yëpp ak jullit yëpp tool bi nga xam ni moom la ko sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad di xalifaam di jëwrinam jox at mu sot ñu di ko liggéeyal ci lanu ne tey jii ci gaaw bi nga xam ni 12 octobre 2024 def nañ koy ati at yàlla nañ ko gën a def ay at yu bari ca kanam te mu fekk nu fi ci ginnaaw sëriñ bi te mu am wér am tal yàlla dogal na nag ren jii woote nañu ko nu raw nañ ko daan wootee mel na it nit ñi ñëw nañu nu raw nañ daan ñëwee ndax sëriñ bi ci boppam moom wooteel na ko boppam woo fédération Maharif bi nga xam ni mooy mboolem daayira yi aju sëñ Cheikhouna te nu nekk ci jëwriñ maag sëñ Masorong mii sëñ Masorong doon porte parole bi ñu waxtaan ci kàddu yi baatub jëwriñ yëpp ak président daayira yëpp ak mbokki taalibe yëpp mel na ni ñëpp ñëw nañu réew mi ak bitim réew ndax ku ñëwul it ñëw nga ndax ñu ne bitim réew ba mënu yëg sa seen addiye jotal nañ ko waa kër sëñ Abdou Lahad it mel na ni kenn desul ndax kii sëriñ Moustapha moom sëñ Abdou Lahad ak sëñ Amsa moom sëñ Abdou Lahad ak sëñ Mouhamadan ci ñi gën a ràññeeku ci ñi joxe ndigal ba seeni taalibe ñu ngi fi ñun nag ñu ngi sant bu baax di ñaan sunu borom dimbali nu ba nu sottal liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee ba ñu am ci ngërëm li nga xam ni moom la ñu ci dig waaw
tey di santat sëriñ bi bu baax a baax sunu santu bopp ci li mu nu dimbalee ba nuy liggéeyal sëñ Touba di ko jaarale ci moom mu doon sunu seere suñu diggante sëñ Abdoul Ahad kon loolu moom daal bokk na ci li nga xam ni moom lañ doon wax di siyaar ak santit mbokki taalibe yëpp nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi ku ñi bokk ci fédération bi réew mi ak bitim réew di santit comité d'organisation bi ci taxawaay bu rafet bi ci njiitul sëñ Daam Digal ak sëñ Abdou Seck rawatina mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo féete Touba nga xam ni lépp lu xew ñoom ñoo fiy jiitu ñoo fiy mujj ba ku leen ñëw fekk leen fi di leen ñaanal wér ak gudd fan ak alal ju teey ju lew ju ñu liggéeyale sëriñ bi ndax ab taalibe day li ko jig mooy mu am mu man te mu yàgg fi yàlla na ko yàlla defal loolu daal bokkoon na ci li ñuy wax di ñaan nag suñu borom dimbali nu ba nu daan ko daan boo xam ni du am benn laam-laamee waaw ndax ab liggéey des koy jekku te gaañi day wax dëgg yàlla jigéen ñi góor ñi jigéen ñi it ñu ngi leen di sant ndax gis nañ seen taxawaay waaw góor ñi yóbbu luñu leen dara waaw loolu daal bokkoon na li ma doon wax su ma sañoon nag tudd ñëpp bañ a bàyyi kenn bañ a bàyyi fenn waaye nag ku gërëm ñëpp sant nga sunu ngërëm it mu ngi ci ngërëmu sëriñ bi ñu ngi sàkku sëriñ bi di ko ñaan di ko sibooro mu defal nu ngërëm ci lii li fi nu waroon a jëkke bokk na ci sëriñ Abdou Samad moom sëñ Cheikhouna ñu ngi koy sant di ko gërëm di rafetlu taxawaay bi xam ni mu ngi fi te dina ñëw daa am yu muy liggéenti ca dëkk ba loo xam ne lu aju ci fédération bi la maanaam lu aju ci liggéey bi la rek waaw waaye nag noo ko fi nekkal ba kere mu fii ñëw moom it ñu ngi koy ñaanal sunu borom guddal fanam wéral ay cëram ba li mu fasoo yéene way juróom bii muy sëñ Cheikhouna ngir sëñ Abdou Lahad sunu borom dimbali ko ba mu def ko nu mu ko bëggee te nu ànd koog moom loolu daal lañ ci doon wax ngeen baal ñu wax jërë ngeen jëf